Cheikh Bara Ndiaye dañu gis ne Ousmane Sonko dafa di wax lu bari naan Macky Sall mënuluma dara di ko wax am faneen tamit bi élection 2019 yi jeexee Sonko ne maanaam Macky Sall mii du ku ni jàpp doonal moom passation de pouvoir maanaam du koy rafetal noonu quoi mu wëlbatiku beneen yoon tamit mu gis ko corona bi après ne bu koy gisaat dafa bëgg muy dugg muy génn kon day mel ne war na gisante waat feneen quoi ci passation de pouvoir bi noonu bu ñu def loolu quoi beneen bi Sonko ne Macky Sall mii rapport de force la xam maanaam du ko ni masla te patriote yi temps yi moom boo xam ne xeexuñu xuloowuñ dem élection rek te Sidi Lamine tamit doon wàllu yu boo xam waxu wàllu yu dama koy bàyyi xel ne woon réew mi yàgg du ay carte koy régler révolution rek loolu boo ko doon tënkal wax ci loo ci wax ci la diggante soos waaw xam nga maanaam nit dina wax dara mu mel ne li mu waxaat ne daa nuroowut ak li mu wax fii te fekk déedéet benn wax bi la maanaam Ousmane Sonko day politique politique lay def mais ab leader la boo xam ne chaque mois mën ngaa wax day def ay discours di waxaat ak ñi mu àndal wax bu nekk dafa am temps bu mu koy wax ak contexte bu muy waxee ak ñoom voilà ok loolooy tax bu la neexee nga ne wax na lii wax na lii waaye wax bu ci nekk rek dafa am bis ak temps ak contexte boo xam ne moom la mbooloo mi laaj mu wax ak ñoom ci loolu ok kon daal instant bi du ça n'a rien à voir ak rapport de force mënta weesu maanaam taxaw benn affaire taxaw teg force tey jii Ousmane Sonko fa mu nekk amaana yow boo fa nekkoon man naa am yaa ngi bindi leetar Macky Sall di saraxoo ko ñaan ok sooy moom foofu jàmbaar dëgg fay naan damaa feebar rek damaa léeg damaa laaj damaa bëgg nu waxtaan ak man ngaa waxtaan ba jaay sa bopp te doo ko yëg ba fa Ousmane Sonko nekkee ak léegi déggagoo loo koy reewe loolu force la loolu ba léegi ci rapport de force la bokk askan wi tamit bu leen neexoon bi ñu duggalee Ousmane Sonko ci kaso bi ñoom itam nu topp théâtre yeeg làmb yi ñu leen di tëggal rek ñaata làmb lañ tëgg ginnaaw bi ñu tëjee Ousmane Sonko ak tey bii kay ci la gën a bëri làmb yi pour bëgg nit ñi fàtte football yi mais làmb ji sax dañ koy ñëw ne leen ñun Sonko la ñuy wax football ñu ne leen ñun Sonko la ñuy wax mos nga yaakaar star bu toll ne Sadio Mané taxaw di football ñu tudd beneen star ci kawam ci kanam c'est la première fois mosoo ko xalaat def nañ ko kon donc askan wi tamit ñu ngi ci rapport de force du jël ay xeer di sànni rek mais taxaw ay stratégie forcer sa jëmm ak sa xol li war a nekk mu nekk loolu mooy rapport bu force man ñu ngi ci Sidi Lamine tamit bu waxee ne révolution moom mooy defar Sénégal lii ñu nekk sànq dama la wax ne la révolution la waaw daan toog rek PS jaar ne PDS jaar ne bu élection jotee ñii dem ca PS ñii dem PS ñii dem ca URD ñii dem ci urne yi wate politiciens yi jaaraat ca kaw ñoom waxtaanaat jëlantewaat seen biir toogaat di gouverner waat loolu moom daf fi même système bi ñu doon gouverner réew mi di séddoowaat ku sàcc ñu ne cell ku boole ñu ne du am d'état loolu maanaam lii ñuy xeex ñi bu tegoo loolu dafiy jóge man wax naa ne te ba ma la koy wax defe naa du tey d'accord naa buñ falee Sonko bañ teg loi yi ba mu dëgër ñu jël Aliou Sall men dinañ ko ministre budget Aliou Sall waaw jël Farba Ngom def ko ministre de l'intérieur man d'accord naa ko man laa wax de wallaay la loolu loo jublu waaw man dama koo d'accord Farba Ngom nekk ministre de l'intérieur Aliou Sall nekk ministre de budget ak kan la gaa yi gën a yàpp ci ñàkk a wóolu Mansour Faye nga jël ko jox ko lu la neex dama jox ko lu la neex ci réew mi ministre de agriculture rek lu la neex wala li mu yor nii Ismaïla Madior Fall nga jox ko lan Ismaïla sax dama jox ko justice waaw man d'accord naa bu Sonko bu nañ fal Sonko rek mais li nga ci jub koy la li nga ci li ma ci jublu mooy waaw nit ñi bonuñu lu waaye bon ok waaw nit ñi bonuñu loi yi moo bon France ministre ya fa nekk ak nit population ba fa nekk gënuñu population bii mais France dañoo teg loi yu dëgër ba noppi boo jalgatee loi bi ñu sanctionné waaw benn danañ dem sa compte tibb fa yóbbu yaa xam defaatal bu subaa ñu tibbaat yóbbu yow yaa yar sa bopp parce que kenn nangul ñi laal sa alal voilà bu àggee foo xam ne dañ la yóbbu justice ñu daan la ñu yóbbu la justice daan la dem seen yoon te amul sëriñ buy woote di ñaan njekk amul jabaru président amul rakki président amul kenn bu la justice jàppee yoon la ñuy tëral ci sa kaw gis nga bu ñu fexee ba am président boo xam ne vogo la rek saxaar si bopp bi bu dee dem rek grawut vogo bu jàpp dem suñu tegee fii Ousmane Sonko tey jii mu taxaw ci dëgg ñu dem Assemblée nationale xool loi yi normal ci réew mi ñu tëral ko yaa ngi dégg buñ noppee amul naan diw fii la bokk ak diw fee la bokk tegal
képp ku jàng am engagement ñëw ne day jël poste bi na jël su liggéeyee bu weer dee ñu fay ko bu ci sàcc ab dërëm ñu topp ko tey jii Cour des comptes ak ay OFNAC yi bu defoon liggéeyam donc ba léegi gars yi bàyyi nañ sàcc mais su la leeree ne yow liggéey jël Cheikh Talib su la wu am na ñoo xam ne dañuy sàcc tey da ngay gis benn affaire mu wóor na la ne boo ko jëlee mi ngi mel ne ma teg 1 million sama digg lal nga ñëw ne ma damaa bëgg a tuur ndox ma ne la am caabi jaa ngi nii demal tijji nga tuur ndox ñëwaat mu wóor na la man maa la jox caabi ji boo tijjee boo gisee 1 million bi doo ko jël parce que da nga naan su ma ko jëlee dinañ xam ne man la mais su doon néeg bi tëjuwut nit ñi dugg di génn boo duggee boo ko gisee dama koy jël parce que da nga naan kenn du ko xam man bàyyi naa jël ma nekk daara ji laa for rek for ko da ngay jël ma nekk daara ji moom for léegi nag noonu la demee gis nga loi yi buñ ko tegee loi yi baax te dëgër yàlla seede na ne xoolal demal gëmmal ku la neex falal mais ku xoolal ku juum ñu rëq sa ndigg ministre boo fi sàcc ñu naan la taral dóor la 2 ans ca kaso bi atte la nga toog ba sa pen jeex nga génn koo dénkaat day liggéey wala mu bàyyee la sa yëf dem business ku bëgg xaalis da nga business mais kenn du dugg ci nguur gi pour sàcc